الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد بن سالم التجاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل لا إله إلا الله. إن شاء الله نكونتني دوكتان بي كي رزيميكو كقطب يومكي كان يكون يومكي مبرم نمجينا قاتي أغنمجينا أيوة نافي إن شاء الله تعالى. وخلنا نقول سين تاريخ يبتدي أي أجو يقود لكن نقول نقول سين تاريخ بن بني تي أنام يوم جينا قط في كده فأمانا لول يلا يلا ديمبل تي وخبي نقول تي بركيل وتميت جاموس يلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي شيخ أحمد تيجان رضي الله تعالى عنه وخلنا نقول أي نماذج لجودو فوفلرو فوفل جنگة فوفل مجد fofu la xamé leppam bo ma amé 15 ans fofu tak soxna après soxna bi dal ewa amna tolof tolof mu nek sen digante mom digante am ak yalla bu gullu ko galankor mo yewu ko mo topa ewa mbiram bu mo agasi yalla fu xamné top xam xam batini dem ci wali yi di len don kenn par kenn buñu jeex ñu ñep ci maghrib arabiy جزائر تونس الجزائر كيب بروم خم خم اك بروم حقيقه بو نيكون فوفو شيخ تجاني جيلنا سا خم خم اك سيولاي دونا نك مو فاسيني توكي نك توكي اج بو مو ديمي توكي اج نك ابري ما شاء الله مو ديم تونس مو ديم السودان مو ديم ايجيبت مو جي سانت فوا اك سيدي محمد الكردي مو ديم حرمين الشريفين mo def aj bi bu pare ak umra bi ak ziyara bi ci yannabi sallallahu alayhi wasallam ak ñaari wal yu nekkon fofu ay ponkal sayyid samani sayyid al hindi mu don len sen maqam ñom tamit mu ñibbi wat ewa fi ci fas ci ayni ma astaghfirullah mu ñibba ci algerie sayyid mohammed kurdi bu mu ñewé egypte nak joko tariqatu khalwati mu def ci cheikh mais mo yor garantie bi waaw mu sax ci bu mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kasri abou samghoun salala fofu la duggé khalwa bi fofu la ci yonent bi jokk lazim bi mu genni nak mu jokk ay surut tariqa bi ñaar fuk ak ñet legi nak mu dem joxé ko kep julit bu ko laaj du ngantal kenn du atam nu mu touté du atam nu mu maggé gor jigen ewa ewa ku gor ak ku gorel moy jam ak gor waaw ku moy yalla ak ku top yalla du moy ken su fekke kuy wax asan la ilaha illa nanguna suratu tariqa tijani legi nak mu genni fofu gaday dem fas fofu lo wazif bi ñew on demé fofu nak xamu cheikh am tijani fu yonent bi dajé ak boromam gañu fofu lu mom la amé fat yonent bi bo amé fu jurom ben fuk ak ñett fofu la dajé ak boromam mission bi jeex mom fofu la amé fatu kon mom cheikhna am tidiane fofu la amé fatul akbar waaw mu ngi am jurom ben fuk ak ñett waaw mo fatu bi mo and ak mom 17 ans mo nak 80 ans mo dajé ak boromam mom premier mo nelo mo wacc liggéey lenu motax fatu nit waru ko yakamti bu ñewé bu andak yo 20 ans rek du ko faasi lu ci gëna bari dal su fekke fatu yalla deug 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 lu dul ñi nga xamni yalla may na len kimtan lu melna suma señ yi ñoñu yalla may na len lu mayul ken mais guddu ci fan lu upp lolu may yalla la inshallah taala jarajuf legi nak bu mu démé faas mu nak fofu di andak talibiyam yi di yar len di jox len dariqi bi daggal len yalla fofu bobu amul qurbaniya bi ci muharram wiru tam xarit lako yalla may qurbaniya bu mag bi sidi ali fazim mo koy natal len bobu cheikh am tidiane radiyallahu ta'ala anhu mu ngi nekkon fas ci ben goudi yalla jele ko fofu ci khutwa moy tukki wali yi waw jege ci khutwatum ci lahzatul ayni moy bo jele sa bo def ni bëgg dindi melax rek comme melax rek mu dem arafat yalla som na ulb buñu def ulb rek ci arafat lañ koy estelé martaba bi fofu lañ koy
joxe maqama bi jabal arfar neena man topna ko joge fas topako bu fofu ñu sol ko maqama bi ma delu wat fas mangi ko top lolu motax mo wax ibnu bayyib neena ci muñ sul muridi wa fil muharram ghada ghawsa rasid khalifatan anil muhaimin al majid wa ba'da sahrin wa layalin udiya zaka shaykhuna bi arfa hakahu man haqqahu wa arfa wa ba'da shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi al-azim al-muntaqa maqamihi al-azim an kulli wara sun nabi ma warahu wara legi nak neena ci muharram tam kharit la ko yalla def qutbu zaman qutbul aqdab ghaws samadani khalifat lu yep ay turam la wa u de zex cheikhna bi arfa yalla may nak lol ci arfar hakahu man haqqahu wa arfa wax bi de ku xam mo leer ko moko wax moy sidi ali harazim ndax neena moko topone ci maqam bobu waruñu fas waruñu nir waruñu avion dedet ci katanu yalla len demi fofu ci katanu yalla len delo woné wa ba'da shahrin wala bu wer bi passé ay bis topati moy bis ay goudi irtaqa ila maqamil azil muntaqa yalla yegal ko ci maqam bo xamni maqamu tel la maqamil maktum an kulli wara maqam xamni yalla nubuna secret bi lebep mbindew du malaika bu jege du yonent bu ñu yoni ken xamul maqam bobu du sahaba du borom xam xam kudul yonent bi ak borom maqam bi ak yalla ñom rek ñom maqam ñu xam maqam sham tijan al maktum lolu motax ewa mbiram yalla nubuko lol waaw boole nak nak mu fekke dafa amon maqama khatmiye bi so dagge maqama khatmiye bi moy maqama wali yalla bu xamni wali yu di ñew ganawam di ñew ci duku jik bu ko upp ñepp ñoo len tim moy gata may hasani ala raqabati kulli wali lillahi suma ñaari tank yi nit ngi ci gaw baatu wali yu buni nenañu nak borom hakibi nañu gatama bi ñaari tanka yi moy tanka zahir ak tanka badin nen tanka shariatu ak tanka hadigatu ni ñaar nena tanka khatmu ak tanka katmu moy di ñaar dal yep mo len kawe mo len momiduhum lam ya'lamu wa akramu min kanu kirama mo len yokku ci yalla te xamuñu ko ñoo gi mo len gi ne tedd même buñu tedde mo seydi ahmad tijan radiyallahu ta'ala anhu fofu nak la amé ñaari maqam yi ci fas maqama khatm ak maqama katm ak qurban ye bolé ci moy ku gëna mag bi maqamu bu tal ñalla mal yalla ñalla tass ci barkam yalla ñalla tass ci barkam mu yokku ñu ci léram bi jaay seydi muhammad sallallahu alayhi wasallam fofu nak ci safar la safar moy wër bu top tam xarab bi fukk fanam ak juroom ñett fofu lako yalla mayé lako yalla mayé moy magama katmi bi meme ma qurbané bi ci wéru tam xarit kat ma ko magam sul katmiyet bi ci wéru safar bu ma amé 18 jours lolu motax nga ci stade bi tidiane yenn yi ñu ngi koy magal fi ci Sénégal ak Maghrib ak fep zari yi nak waaw légui nak mu démé bu Shawwal bu wéru bu top ci koor bi waaw fofu la yalla jëlé ruuhu bi gadda yonenti mu ngi am témèr nya témèr jumna ak nya témèr ak fanwer assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marhaba wala ahmad rame sum seri ahmad rame bo legui okhara ak ankaram wo ahmad rame okhara bo ahmad rame ati agare ke boko nakhon ne ko ri sun kan kanu okhara mo cheikh matiyan serif abange algerie ayna madi ada khurana kharano nye na khurana tanga na to sino nyeria na tuwaku kusu kara na sharia kara na tuwa hunda mbuga buga buga bon kara na nyatu wana konkonte nga inshallah kentangi hale na hami pur na ndaga tuwa humundu asar non fili ha ida kagunya hare kina ijawedi pasi yeku ake hinsu ime anda isiga hinu nga kara jawedi ada tuwa hunga kita ida tuwa ala kome kore yani ida ya kemunda da sino tamido kara wakata sino tumi tamido tumu aya ki ken nokondi ken diko nasarano ko ga fatiha asarano filisu fatiko tabane wate go yon liko wate be ga soronga bende gen do merek iga fatiko tabane kuna sarano ko waga de hirini nanduguta lagaru ke aro yakke ke ma katu tokko do ma yam pa yar ke ma ay meda tren da bari kuna na joppa algerino ngani
hunde bu be nuga no katta fas matinishi tu wana konkonte suga ken karay adaga subange adi sugunde ngutu adi tuwa khulu ngutu ada suka manten ki nya khem panga ha kwa ada suka home tu wa hungu ndondo bange ada suka home adaga makka adaga makka kuna ado sayyidil muhammadul kurdi da me wari kilendi inshallah ta'ala gan qaba kebe kitana kemma ada kinki ta kemma ado sayyidi samani ada kan qawari kilendi ado kun ngan qawa kebe nyana dome ada gan qawa gundube nu khayngu tukumma ada kun su tukumma muhammadul kurdi kuna ada tarikhatul qalbiyati uti kenya ma ala kendangi falle ari ta tahu ari mkata aina madi hadi asage no ngani inshallah ada qalwa khorun dabari debe yogani watini abu samaud ada khalwan dabari no ngani ha ado annabi sallallahu alaihi wasallam da mewari ken no khonyadi til misani kuna debe nyani paske anyi la karangu din no ta khuno non dalla o khara mo shekh tayru bunte bata ida meni no nyai kembire o khara mo shekh tan nga tanji kesine o khara mo shekh tayru ha taybata ha wa qatta tanji kesine me ikahu mo qasir khamene paske kahu tandum tan ida tan karaga sinni nya kapenga na diga min do hon direk annabi sallallahu alaihi wasallam da tarikhan kina non nyai tarikha ke kuna joga istighfar nya kin astaghfirullah ke arona salli annabi mo sallallahu alaihi wasallam an taqrini la ilaha illallah ke kinai ada kuy qoru qoru qorun kita kende agari kuna ma agada agari agada tandume sine kita kata tandume do sikko annabi ka fatina sinun to haqbe akin kuna da qurbani yan kita ken haqqenya annabi ka fatina sin to haqbe akin na fatu qorin kita kenya ken fatu kuna ada fatu qorin yan nya qutbu zamanunga nya qutbu maktumunga wala ada kuyu alla ko men qorunga ken nan qusa ken yasu akin nan qis rasunta akku yan kan pantuma annabi sallallahu alaihi wasallam ada daroy alla medangi halle annabi ba ne ana kuntu ati fatu kuna siren ta khawa khortinai parce allah ko me gabe wayinda fatu kita puruna tampile sine ho bira gam fu ken halle antano parce ken da fatu khore ke kita na to tanu mero siko ya ara sino tamiro nyariya birina ka hay aga fati an gaba allah ko be gaba gana fatu khoru ku kita purana tampile sine nya halle antaga ba khana khara mo gonu be no ngada to allah ka siriya e kunno soro kutunta bana ka aga hedi kenga gabe wadi i fatu hun inda san tampile sine kita halle aga ba anda gaba no gabo anta dangini kenga wala tarikha ke kuna aga da tarikha tul tijani an kita ada tarikha suwara annabi da ko yana tikai me yana khara mo goy sasa kuna na yurdu kini lemine gana allah na kini khirse gana allah na kini kutana gana allah na kini allam batana gana allah na kini hore gana trini tarikha ka na kini kome gana trini kha na kini wala ken tarikha ada agoli ke mo honyai inshallah wana soni ke honne ka hawon o babba baran ka wana kontine wala ko an karam washa tayr bun tayba an karam washa sidi sheikh ahmad yan sherif bangela aina madi masaf lefe ay qur'ana karan ka to san wuro wala ay qur'ana bela jenin tanga ay doniya kitabu karan ka sharian kitabu chaman kara ni fikun ay kitabu no mbe ka fo kitabu fenko fen ni doniya kitabu dum ko kabale mbala ayo lu belu jelen bela jelen kara ka doniya fana soro ka se adana kono la la sa masawna na furuka e parce que comme il te fait ka don ko do la dem se ya furuka e ka to santani duru santani woro la kala na ka masaf la be fatura don kele o kele ayre na na ani muso yin ka furu masaka laba aya fala muso yin bolo ayre yo ka damine algerie maroc algerie no katabla fo tunisie o jamana no ayi be ya la tungo feni che ba tundo ni doni kele ro ni gundo bin ache asela bema aya bela jelen ka gundo tinyata ka kata e o bete minen ka bola yin ka tamakan jamana ka ani muhammadul kurdi yin yoni sirara tato aya tarakatul khalwati amine o bolo asele aya sedil samani anu fana yin yoni to o fana ala jonde ayo lu bela jelen ka bola yin ana na dugu mu ibafo abu samawud asikla yin fana khalwa janke ala kira bangela yende sallallahu alaihi wasallam tattari hayin dama ala kira tattari hayin dama chugo da folaka istighfar de dama fengo fenyi no ay farikulula istighfar ni ba be ko ka ban to fasaniya ka kila ka ala kira ka seli dama o fana be ke noro ye ni ala kira ka noro be du akoro na be sika ala to koyin yere noro ni o to la ilaha illallah de labanaka dama te fi tarikha yi mo ngoni ya barako ma fo le fi sartu be dafa fem maje ani bi i concentrer tu anjurla ibe se ka fem somba o surari yere sigilent muni ay tarikha yi mbara o chugo de la
inshallah ñamari addi la massa kadi mo xoma ni dem seña ñu ngal ka kadi ni mo xorba ñu ngal ka kadi ni ala soso ya ñu ngal ka kadi ala soso la mana ñu ngal ka kadi ala batula fana mana ñu ngal ka kadi ni horan la flemba la kadama ni jom fana la flemba la kadama wala ay qutbu zamaniya martaba fana soro akela qutbul qutbul qutbu zaman qutbu maktum ayolu besoro a ali harasim be kan ka fo aka qutbu yasela yorami ala ko ala kelim pede badon ani ala kira sallallahu alaihi wasallam dan fen site aka son dan don tu ay qatmiyani qatmiya ay be la jelen franyo honka ka makama baw be la jelen soro woli ju be la jeme branse ala ka nuru la ala yoru son baw pede an karam o cheikh na cheikh ma tian sherif ma inshallah e fatuni soro sa alika fatuhu bilbili surulaka sito sanji bi woro ani sanji sabala alakira fatura katu san hakemna alika fatuhu ba surulaka tola kuda to mo kam mankan ka korto fatuhu la parce ala jon chama be ni fatuhu ba yi soro puri ka samu ga mbalo akofi amman no wala ni ya balo akace tete maka wala funa kiran karam wo mun ya do ka ko ye kaba ko de ala ye kaba ko su ya dol ma kabu hakilima namako li ya to be la je ni fatuhu soro mancan ni be samu ganda kan wala ni ada kai mancan ka tema kan kwa wala dana yi furan duk wa amma sun sirin sun wasila aqutbul hasani shay tahar bu dey tel masani mom tamit ci inima ci tel masan la ciosano fofu la juddo fofu lero fofu lu def mabadi u jangam yep ci lu ñu natale ñu ñu déggé ci ñi nga xamné ñu woor xam seen xam xam dafa woor waaw koku nak mom tamit ñom ak cheikh tidiane ci télé sal lañu xamanté dipi ñël bendi ci da ak yu mel non ñi jappanté xarit cheikh tidiane nak yalla may nako dipi bu mu nekké zone rek ñu fi yalla la ku yalla magal la zahiram ak batinam mu xam ko ci lolu cheikh tahar boudé bax yalla xamal ko ki borom ciel la insha allah yalla dana ko may mu and ak mom mu nek même temps bobu talibé cheikh am tidiane ci walu téré ak walu arf ñu angal légui nak bu affaire bu mu ñëwé ci mom dal xamanté bi fekk cheikh am tidiane mu ngi am fanwer at wa andu bi nak na jurum fukk at waaw mu nek dundu cheikh tidiane 80 ans cheikh tahar boudé bax su fekke mom tamit mom moromam la won ci walu at amna 80 ans wala cheikh tidiane mak tuti wala mom mak amadou tidiane tuti même dunduna ganaw cheikh tidiane radhiyallahu ta'ala an ci lima gis man 60 ans amna ñuy wax 40 ans mais man lima gis 60 ans waaw lolu motax ñu wax mom mo jikka ñek talibé cheikh amadou tidiane yépp ashabam mo jikka ñew ci mom mo jikka ko jox baye ñom ñu ci ko ñew andon ak cheikh tahar boudé dey bax bu ci jël ben bi bu jik mom tak mo leen mujju ñom ñep ci dund même seydi ali adi tamassini ku magla ci dariga bi ku magla ci ahsabu cheikh mais mom dofo ci mujjelu dund ci am tidiane ni am tidiane même koku moko mujjé ci aduna ay at lu barawul waaw non lañ ko jangé non lañ ko xamé ci téré bu mo bindi dat sen dadde de yep mu ngi ci waaw am ni nga xamni sen dadde na sa sep mu ngi ci mu cheikh tahar boudé bata datam mu ngi fofu waaw téré bi dafa ma sori fi rek waaw mom tamit eywa jël na tariqa bi cheikh am tidiane def ko khalifatu al mutlaq mu jox ko secret bu nga xamni mom lay wouté eywa mom lañuy wout ci tariqa bi secret tariqa bi mom la ko jox ndankane bu nga xamni cheikh am rahullah bu cheikh am tidiane denkako mom moko yor bari nañ me moko yalla wursugal mom tamit sharif la hasani la comme cheikh am tidiane mom ñom ñep imam al hasan ibn ali ibn fadhlun zahra moy sen mam mom tamit ci xam kon da nga am sansé am ti nit dara amna qurbaniya bu nga xamni lu ko yor mu ko yor lu nga am maqam qurbaniya amna qurbaniyatul uzma mom cheikh tahar boudé bak tel misani ci ndono cheikh tidiane bu ko jox nako ismullah al azam mom xamni mom la don jamo yalla e do gis ko yor sax ci khulafa cheikh am tidiane radiyallahu ta'ala anhu même wa ki cheikh am tidiane ñu nek dakar mus nañ ko wax nañ tour bu sen mam yoron
ci loxo cheikhna ahmad rahmatullah la selle parce que ñom ñep gis nañ ko mais xamuñu ko dañu ko jaxassé wol batiko balañu ko xam secret bi ñu bokk ko utiliser ñu alako ndax ñom momuñu ko kuy don cheikh tidiane ci maqam qurbani bobu moko mom moy cheikhna ahmad rahmatullah lolu motax ñu denk ko cheikh ahmad bu debatu atel musani mu xamal ko ko secret bi yep mo wak nu dang koy nubbu comme nu mu ko nubbe nga wal des ko falsifier huruf yi pour koko won soko xamul rek du cheikh ahmadullah buñu wax nga dem nga wuti ko koko mo cheikh dahar bu debat atel musani guddana fan lolu waaw guddana fan nenañu amna témir ak ñeen fukk fan nan témir ak ñeen fukk at amna ñu wax lolu dundul lolu ta sen ak touba bi mu ñewé fofu ñu jappako comme nima ko waxe ci bandu ci waxtan bu yaatu bi ñu tejj ko fofu ci ben île juroom ñett at mu nekk fofu silmax mu ñewat sel musana fofu la cheikh sid mom la xdar ñew ci mom inshallah mom ku yalla may ciofel ci cheikh amtou tidiane ku yalla may ciir wa sel musane yep wax nañ ko ci ci jawahir al mani mom cheikh amr cheikh dahar bu debata gorantena ak cheikh dam tidiane moy lu lolu domam ñaari dom cheikh tidiane tak nañu ñaar domam yu jigen waaw seydi mohamdul basir ibnu seydi mohamdul habibu takana dom bu tutu fadimatu bintu dahar bu debata seydi ahmad seydi ahmad ammar ibnu seydi mohamdul basir takana benen domam bu jigen mom seydi ahmad ammar bobu mu ciul ci pex touba bi japp nañ ko yu bok france après ñu dindiko ci kasso bi ndiwan ko tunis mais ba légui ak goul algérie ci tunis da gañu bammi la mu ngi fofu waaw moy ahmad ammar ñom ñaar yépp ay goro ci cheikh dahar bu debata tel musani moy sen serigne tamit wa kir cheikh sen silsil bi buñu yor légui bi mu ngi dem ci cheikh seydi dahar bu debata tel musani par cheikh seydi dahar bu debata tel musani mo jox seydi basir jox seydi ahmad ammar seydi basir nak kep ko yor ci zouriya cheikh amadou tidiane silsil bi ci mom la jaarale dem ci ñom mais nak ñom jaarun ci cheikh seydi mohamed akhtar def men wa kir cheikhna amadou tidiane aga cheikh seydi mohamed akhtar ño bok silsil wasila ci cheikh bahar bu yebta tel musani ni bu magla ni bu yalla may waaw lool lañ xam ci mom li rek lañu doon sédal ci mom touti moy aljana ak bokana ak mom aljju bokon ak umra mo don yor gafake bu nga xamni mo don trésor ci amadou tidiane ak yefam yu nobu yi waaw lolou mu yaakar na dina doy ci affaire bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alegi dañ wax mbir touti ci cheikh sidi mohamed akhdar xam nga ni nak wax sen mbir dafa jafé dafa yaatu lolou ben kenn ku ne rek sen jotay da fay gudd lolou mom tamit cheikh sidi mohamed akhdar aljouni mom lañu bu waxtane legi mom ci côté termesan la bokk mais ci kaw bi ci tuat la bokk tuat ben bereb la mom metcham la moy maçon mais suñu mag ñi suñu mam yi même suñu mam yi ak suñu pap yi ñom luñu netale ci seen waxtaan ak seen tarikh dañ wax mom bagno wala bagno moy ku yor fessel du gudd rafa all yi di reey di lek ak wala jaay lolou mo doon metti bi moy reub mais nak ci document yu ñu jang ñun ñu xoot neena mo metti bi metti maçon la affaire bobu daf koy def rek pour dembele wa kiram ci lu muy lek koku kenn ku ne mën nako def fekk du metcham nga fetel am nga ciak amna yu mel nonu mën nga dem ci dex bi wutu jenn fekk du sa metti am nga fetel wala fet mo nga dem ci all bi reey pour bëgg li nga def sa ndaw nga def ko ndawal sa kir mais du tax mu nekk metti mais metti bu xamni ci nga dund de ngay liggey ñu fay la neena mom metcham la maçon la mom nak bu mo ñewé ci dafa bëggoon préparer dem all bi pour def liggey bi fekk amul bal amul poudar dafa manki mu dem telmsan fofu moy dik bu mag bi pour jindiko yalla sobe nak lu bax xeyri nak lu bax mu dem mu gis zay bi dugg ci pour defal legi nak mu fekk serigne bi mu ngi ci waxtan diine mu tok waxon nañ ko ci suñu waxtan bu jikki bi lu ci gëna yaatu
mu toog foofu di déglu couleur bi duggaku loolu nee na fa sara'ahu wa daxaluhu al jazbu ilahi jazbu yàlla leer bi moo ko dugg mu xamal ko mel na ku deewal la nelew sëriñ bi continue waxtaan bi bu mu tas jotaay bi fekk nag gis na ko foofu même moom sax silmaxa la mais yàlla xamal na leen moom mu ngi foofu mu xamal ko ne nañ ko bu ñu woowee nag mu laaj ko turam ak santam ak kabiila bu mu bokk mooy ay waa kiram may maam yi mu wax moom aywa incha allahu moom incha allahu si aywa mu wax boppam lépp sirif bi xam ne moom sirif la xasine subaa yi léegi nag mu laaj ko xam-xam bu mu jàng fekk jàng bii daal leerul loolu jàng comme suñu njàng yi rek léegi nag mu ay saar yu suufe ci alqouran fekk sax jàng yi def xaw tard tuuti léegi nag mu wax ko mu jàngal ko mu dugal ko alqouran ba sin mim alif lam lam ha sagir léegi nag limtu boobu nag foofu la ko xamalee qouran yëpp mu xamal ko foofu yàlla yëpp zahir ak batin haqiqatu ak shariatu ci lim yooyu la ko jàngalee bu mu àggalee téere bi ci ay fan yu gidd mu wotta ko mu mon ko mu mokkal ko léegi nag mu jàngal ko mabaati shariati wala haqiqati yëpp mu xam ko ak nihayatam léegi nag mu tarib mu jog ko ariqa bi mu def ko tarbia dugal ko xalwa tarbia daal ariqa bi du xalwa sax noonu léegi nag mu àgg yàlla mu def ko ijaza itlaar mu boyal ko ci ariqa bi mu bindal ko diplôme bu nga xam ne nekk na cheikh ci biir ariqa cheikh am tijaan yi day joxe lu ku mu bugg ak lu mu ak fu mu bugg ak fu mu bugg yemel nit waaw mun na def muqaddam kooku mun na def muqaddam kooku tamit mun na mu def muqaddam bu ilaa yowmil qiyaamati mboolem lu ñuy wildu ci wadi wasifa bi may am na ci ndigal liggéey ak joxe ku mu bugg ne nag lii dënkaane la ci yow danga koy da ngay wuut yow tamit cheikh tidiane moo fa joxoon man nag fan yi gudd na xam naa ne dee jege na lii maa ngi koy dénk ma yónni la ak boromam mu xamal ko tur bi ak turu yaay bi ak turu yàlla bi mu xam ma mu am si cheikh tidiane ñoo bokk ñaari tur seen ñaari papp ñoo bokk ñaari tur seen ñaari yaay ñoo bokk ñaari tur turu yàlla bi nag soo kooku woon soo xamul rek du moom boo ko wone rek dana la wax nii laa ko xamee nga jox ko mbir mi nga ñaan nga sàkku ko ñaan yu tamit waaw léegi nag nii la mu may ko yoon mu dem di ko wuri di wuri Cheikh Amadou Abdoulaye joxe na nag ay muqaddam yu bari ñu mel ne ñoom bu lamb dukk re ñoom ñu mel na Ousmane Abdoulaye suñu maam bu nekkoon fii ñoom Aliou Tambar ñoom Cheikh Saïdou Ba ñoom Alhadji Mathiam ñoom Mohamed Abdourahmane ak ñeneen daal ñu bari jox na leen wirdu bi Sidi Abdallah góor kooku mbokk soxna Seyna bu tudd yu masi bi ñoo bokk ndee ak baay wala ñoo bokk baay même kooku Cheikh Sir moom la def na ko fadal al mawla Cheikh Sir moom la def na ko muqaddam mais ku ñu mel ne Sir Mouhamadou Moukhtar def na ko muqaddam boobu sirif bu mag bu nekkoon ci ñoor mais sirif kooku fadal mawla ñëwaatul si cheikh na Sidi Abdallah ñëwaatul si cheikh na Alpha Batamba ci dikk bu tudd nekk ci Mali Cheikh Sidi Mohamed Abdar joxoon na ko muqaddam dafa doon jiital ñaar wala ñett ñaar moom moo defoon Alpha Diel la ku def sardi bi ci Poular moo ko defoon im puddiri ismulillahi nga barke ma Alpha Diel la nag moom dem na Cheikh na aywa beesalaat ci moom ci jeune yi mais Cheikh na Alpha mujjul dem mais bàyyilul ihda asar bi si loo xam ne Dubar moom toppul Cheikh na def mujj sax aywa di xëcc ak moom lu mel ne xeex Sidi Abdallah moom tamit demul ci Cheikh na mooy goro Cheikh na la mais demaatul ci Cheikh na waaw Fadal al Mawla moom tamit demaatul Cheikh na mais ñoom ñëpp ci ihda asar lañu moom lañu liggéey ci moom lañu deeyee mais moom ñoom ñu ak ñu beesalaa fu ñu si Cheikh na Amadou Abdoulaye waaw léegi nag bu mu gisee Cheikh na nag affaire bi yëpp leer mu jokk mbir mi comme ni sëriñ bii di waxee loolu duñu si guddal waaw léegi nag ñii ñëwaat ñii bañ ñëw ñi bañ ñëw ñii nag am na ci ñu déclare guerre ak Cheikh na Amadou Abdoulaye kooku moom
jarul ñu wax ci lu guddu ndax taari ñu xam Cheikh Sidi Mamadou Lakhdar rek mom tamit qutbu la qutbu bi dafa ko donné te yalla moko may qutbu bi yoni Cheikh na am Tijani Cheikh Sidi mom Cheikh Tahar bu debata ngir yoni bu ñu yoni ko Cheikh na do tar mu def ñu qutbu Cheikh Sidi Mohamed Cheikh Tahar bu debata lool motax mu def ñu def ko qutbu Cheikh Sidi Mohamed Lakhdar mom tamit motax ñu def ko qutbu ndax mënul nek ñu yoni la ci xamni kamila fekk nekul yo tamit kamil daf nak khalifa nek qutbu nek sharif serigne am cheikh tahar budé batal daf nak khalifa nek qutbu nek sharif deg nak gis nak cheikhna def nako jox nako denkane bi ak ijaz bu xamni mom la joggé cheikh sheydi amadou tidiane radiyallahu ta'ala mu jox jaalé ko cheikh tahar budé batal ñew ci mom jox cheikhna deg nak amna ñuy wax mom tamit jël na ci cheikhna wurdu dedet neena ñu gina xam ñi neena jëlul cheikhna wurdu mais ñaan na cheikhna duaw mais tour yalla bobu bu xam ni mom la cheikh sheydi ahmed tidiane joxone cheikh sheydi tahar budé bu jox cheikh sheydi mom lakhdar cheikhna yokku nako ci tour bi ay jurum ñaari ay façon yu bari yoon yu bari yu xam ni serigne yu jëkke xamuñu ko sax mbax buñu xamone dañu ko xamal fouf nak moy cheikhna joxna ko digal ci tour yalla bi mom cheikh sheydi mom lakhdar yokku na ci ay yoon yu bari may façon yu bari ci tour bi yi nga xamni ay wa cheikhna ahmadou ham wallah xamuko won moy fuk ak ben façon wa sir bu nga xamni cheikhna ahmadou ham wallah moko xamal cheikh sheydi tahar bu debar mais mom cheikh sheydi tahar bu debar serignam la ci yoon bi ndax su la joxe wirdu da fay wax man cheikh sheydi mom la momo jox koku tamit ki moko jox bu won bu nekkon legi cheikh sheydi mom la dara jël na ci mom dariga bi dotugo wak mom serignam la waaw lolou motax nak li moy cheikh sheydi mom la dara di allah taala anhu mo yalla jël ruhu bi ci kanamu cheikhna fofu ak bobu fodi bulam sax fek nako ñu sul ko fofu legi nak mu tasaddara lil masih legi nak mu nek serign ñu nangoon nak top ci mom ci ñoor yalla nak di ni nak na cheikh tahar bu cheikh sheydi mom lakhdar mi ci am fuule jeexi amna dom bu jigen nak mu ngi nak ci sahara bi mu ngi nak ci bir mauritani takkon na fofu soxna ñu wax wasala tudd ni ñu wax lalal tudd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala agara kima ko xaram wa cheikh tahar bu teba tay ak en ka abange algerie jamane kamma higati ni be da tilmijani akarano ñey akhorono ñey aha sirih ñani allan ko me ñani alo xaram wa cheikh tidiane sherif ida me wari no ñay xara la xendi ida me xanu min janga khullo ido mena ha xara lem ma khundo xara mo ka khullo ido mena anya xaram wa cheikh tidiane ngani xara lem may inshallah i nya do me waati gile ha parce que gañan rek no xaram wa cheikh tidiane tanji kesine ak en ta cheikh tayr bun te batana kata kenye ida tere gabe dabari do me cheikh tidiane ga xalwa be dabari ni yanda dabari no ga daga na makka yanda ga do me a ñinga da xaralem may tarixa nga xa ada tarixan kinay na nya muqaddam nya na nya khaliha nga na gundo nga bi gabe nga kinay ada ismullahi alazam bi ga tarixa kay men xondi kenyi may ada kini serebe alla ke alla da kenya am cheikh tidiane muqaddam nu xondi ken alla da nya cheikh tayr bun te bata ya warji xeda kinya kenyi purana saw cheikh mahullahi dangani ke ismullahi alazam kuna sere gabe hari cheikh tidiane me kadun ko daga halle alle nu nya hunna hay puri wa goli ni me dani da an rondi medi mo gobe aga miri mo gobe wala gada soni me mo gombe sera suranta bakka me ke mo daga hati cheikh nay me ala ga ke cheikh tayr bun te bata be ma purana saw cheikh na dangani kenya si kube no gati wa goli ni cheikh tiyan halira anya sababu ina gabe haraki makata goli ni wala ken gundunu ku sunya kenya ma anya sere kha wuyu gum khore yani da wuyu kitam mo sidi akin amad darame ga kono mo gombe akin ga da wara kitabe be kamero tandu messi kamero tan hati sine ada bira pasi ada tandu messi ne me bira cheikh matian serif halle nasara nunda kharaga ida denga exil nga il yugo no gondi kata france bang ko ada sino segnano adali maka kasoni no ma ya hon asanu ga ragna ayya hon laga no tawari ni nongani wala an to khabaka kasondi an sagi de beni jaw yandi ada don ki wilaya khore do towa ko adu khutba ko ngundo be ga maka aga cheikh malla mundu nutai aga taxunu ken no gondi aga khasukuna kembira da kamero tan gata shine kita antawari ni
ay meda xanu igan xawa gundunu ku tokko allan kome be maga pura garini akeyen wutu e halle ken no gandi kuna wa kharam wa shashi de muhammad ahdar ga khir se gabe wati na golini khanyay nyay bari khanyay ka wa kenya na bari meche tana khanyay khanyay ga he ken ni mason wa kunya ni tagandi niya ken no gandi kuna ani bu badi yanga gudunde gundunde bunga biro ni kuna na to daga na khanyay me khanyay ke bane bane ak golle makem pa dañ bane ya dañ ani mason wa kunya na me biro ni ko ko badi an choro yi maraha nu ngani ma ha buna ngani ni ma biro ni na daga gunne na naga ma hon khanyay ndo bari sa sa kuna ke abuna ngani ma gari ti wa daga na debi qore no gonni tin misani pur na buna hon chun ko bono ado jura maraha jura akusa daga o kharam o shetair bunte bata ni ta hunu aga wajundi ni aga kenya na kuna allah yi meda jasmun liti anuronga asondo menga jasmun kusaraga anuru man la ya kusa safa khenke aga khenke kuna kharam o shetair bunte bata wuli nyani khutba hungu ndonga ma ken no gondi ha a kenka ara iya ko kuraga ganti nyani me ada tu itu a hunno onin nanti serwa da hintrine da mo kono kono ada sa sa suru ko daga kuna ken kusa wundi tani ada trina to nga ada to kono ada sa sa sid muhammad ahdar ada ta jamuni ni trindi ada ni siri si nyani ada bu kono kono ada masala ada trina andanya ga kharaba ati kharame kharan latu he ko kharanda mu ko yandre sa sura binu ga wure dun ada ada honne ya kara qur'an sura yan kan qur'an wure dun sura nu ada kunya kar hari kun ka kharam mu homma telu mu qasri amaga otuma ken no xoni kuno kharam shat ken kusaro ni kompendi o kharam ga shatir mun te bata kusaro ni kompendi ada kharam un den jopa iji nga alif lam mim nu ada kharam un den jopa dal iji nga ko ko oga abajada ke kharanga mu hombe jopa dunga wala ken no xoni kuna awula khungundo no xona kusa khara un di qur'ana suina su pamante lo ndayi men no wani ken sikira khabane ko ken no xandi ada khara ken na khara un di sade nga na to ko kusu ko manti kinai a kusa nya wolin timmante nga ken no qubane an to ko gundo no ko kinai pura ana shekhna mundu ti gundo kay ke akel khara ku yenke ta ken yai aha ada shekhna mundu en jopa ken yo khara mo shekh tar bunte bada fatiha le aha dalla shekhna mundu no ala jamane kabe dabari shekhna mundu yenga yo wonta ya hada remmi ya hada kita yo won wati le nya gara he to ko nyani wasala yo wonta to ko ni la la bara yi ta da ken le nya hada mari kita na to shekha ma hu lay mundu yenga takka sunu kha dabari sin da sarano kuma to hono nya raga na na tehe ne kun tehe no ni ada ko yi khaga ke mundu no puru na ta hanke he tikinga nge khana ken serbani amun wala shekha o kharam ko shekh shiri muhammad akhdar aha da gundo ke tinga aha ken khutba ko gundo be ga shekhna ga mundin ta hada wutu ada shekhna mundu ta maga walla yogo no akono nanti ari baya shekhna dan wirru wutu shekhna maga amma wirru wutu shekhna maga parce que shekhna kharam ko yani wirru kilenga me ismullahi li azam be shekh tijan ga da kiniya gilla ga da kita masere su war kebe ga bakame na qurandi ko shekh tijan mo shekhna yi maga he ara shekh agara kenkini shekhna ikuna shekhna da bagani me na qurani na tonu tamiru ho me bagai shekhna da kharangundi kenya kadi kurumbai ne wirru ke kilenga akinyan da wirru ke kini shekhna yi sada bu shi shekhna war kuna ada soron wirru kini soron ada soron ya muqaddam nga wa ko nda khayga kebe mun inda inda war ko tabe ina daga baya da aga da shekhna war kuna yugunu daga yogunu ka maha daga khadi ada to gabe ko ko puru ona regime ne yare ku gabe wono kuma daga me yogunu kha daga ko aga ku ben ko ku ben daga do ku ben daga gama daga diga bu to holiti ko wala puru na ri bambran khani khay wala kuma ya fu chuko mi ankara mo shetar bun te bata aka bangela dugu min to til mijani algeri ani cheikh matiyan serive nyogondo nyende ankara mo cheikh tiyan serive tumbe karanke yende cheikh tayru bun te bata fana bangela yende ay karanke yende ay donya sura yende ye ñoxon don karanke yoro lay kela teruñe katla ka ke ankara mo cheikh tiyan ye kalande ñi yi taxamara ñoxon fe ay qalwa mununke sam abu samud ni ani ankara mo cheikh tayru de ak ñoxon fe ala makka taxafno de ak ñoxon fe fukata tarikhaynati tarikhayna le fana akera ay kalande ñi ay tarikha dama ye gundo cha ala gundo cha man dilama am bise ka la surñe chugo min drom ankara mo cheikh tiyan ka kalande on kono somba tigu biro me ismullahi li azamun natu man karam wa shekh tiyan yere bulo naba bara aya de an karam wa shekh tahru bun te ba de ma aka khalifa ko no ura ka shekh na nyini na ina aya ka di shekh na ma an karam wa shekh tahru bun te ba da funa de o to in shura bulo ya wala yo ke alle garse gay wala shekh tiyan fatina ko fana cha man balo parce que ay sanji bi woro baro an karam wa shekh tiyan faturin ko fe an adun ay san ke meni sanji bi na nim balo
ani ankara mo cheikh tidiane sam bi duru ke ñoxon fe jëñu ko ñala nga ben ankara mo cheikh tidiane fet mami waati ali tumbe sanji bi sabala wala ye ko chama ke ñoxon fe fukana ayina madi ka to chogola ankara mo cheikh tidiane ñu gundo dama ka ala to ko bayin gundo dama ka ke khalifa ye mu ñado abi mu qadam siga ka da chogomi ka cheikh na ñi ni gundo dama afana toro kono la la ni nasrawna na tuga afana no fe yamine ka tana exil la tana il do la france fa fela nonu na e sanji segin ke kasoro tababu bu france bu le foka nyew minala akorolen koroko e kasoro kana bla kala siga kasokono aya do sa aka fatu tuma sela ko ala sina kana kan karamo cheikh sidi mohammed akhdar ale fana tun do chama kala ni koroba chama ba fuddo fi yade aka baray nya don do fi aka ya ka baray ko bara were fana bala o yemma so nyaade o yere de aka meche yere nga bitu ka don so fana ka sen fe ka tud den so yen sa bola tin misani kungu wala hono dugula ka bina tam marfa nyini tin misani de tun yedugo baye mo be na fon sanyende ala na na keren keda tara bi an karam o sheta rubun te bata ka wajul keneka ka sigila e ala yere ka son kono jasbu na na la noro do na la akela kuma adara o chugula tikara la sinugula koy wulla ka to yan karam wa sheikh tayr bun tiba ta nyaw min nino ngona tawta ya do mo be ya ka ko ni ni kali ka wulle sigla ye baraka ya ni ka to la ya faale to sheikh sidi mohammed akhdar ya ni ni ka asro shirifu do ya ni ka fa kala nawa aka kala na doni ya ro ja yukura na duk masura nunde karam haru lu fana karam ci go manya ko sube yan karam wa sheikh tayr bun tiba ta ya la karam kuma be abaja do karam ci ko min tandro ya la karam ulula o yoro nim bero o yoro nim bero kasi o ka to kala ina asina ka la karam qur'ana be la ka qur'ana be doni ndo kongolola ka saryan doni ndo kongolola ta ka woli judda fale ni ka suruka ala to khobba min an karam sheikh yan yir tumba bara ko ta ka dama ka sheikh na ka ko dama ka chikan dama pura ka ni wa ala to khom isa o ismu layli azam bay ala kan karam sheikh tayru be garse ge sheikh yan ya talid bulo hal sheikh yan ya ka demba ya to khon ni kitabu kono e ki ba bara akela sabab ya ka chaman halaki parce que to khon doni me nyogono chugomi ni cheikh na tamo wari ci ka bu ñukona afora ko ka cheikh na de ñina le drone bes ka bu ñukona ko kono sa ale fana yo to koynta ni ka barake no de zan karam o cheikh tiyan ni khutbu ya gundo ñu o de la parce que mi ñi na khutbu do o gundo de babu la ya ñi no de ayo gundo kelen de zan karam o cheikh tar cheikh sidi mohammed akhdar ma ale fana cheikh na ñi no de afana yu dugu chama yala ay jamana chama yala fon nan saraw ya mine ka datugo kaso la ka to cheikh na ñi nina o kono la be aya yira ila aw yende mine aw yende mine aw yende mire mine ne to ye ne rafna bodi nyinna ala na na ke fani cheikh na ni gonye ani cheikh na ni gonye ci kam num babu la yi be di cheikh na nga jana ka cheikh na eta tu mo ko muqaddam ni abi muqaddam ni adi mo ko mafana nga ba fi fana ni mo ko mo na yi ke muqaddam ni ni cheikh na ni gonye ka te ka muqaddam ya kuraya cheikh na fe o kono la sa ni cheikh na kelen ka ni gonye ala to gonye ismu layli azam ni aya addo ndi cheikh na yere dia be wala wala ka bo ni gonna chama mba fokat la ka wiruta cheikh na bulama wiruta cheikh na bulopa sel cheikh na karam o wiru yoro la le nana wiru ni cheikh na ma me ay min ta cheikh na bulo ismu layli azam na ya nati ko mi cheikh na drone to misaka bo nyokona cheikh na de ya bo nyokona ka ala to khotani ko nyokon be ba kuno ayo de nyini an karam o cheikh na bulo ni cheikh an karam o cheikh na ya da ma ka nya mari da ma atora nyoro ye fokata faturi chama ale fana ka iswar ay munu fo wala fokana an sele ka doni munu to maro kasara ni gon kam pro kala no mi yere nyana jena odi way wala tawari no xaram wa cheikh na ahmad ahmahullah khallinga wa xaram wa cheikh na ahmad ahmahullah abange malin jaman anya kama de be to ni kamba kamba sajo abange non nyay ahaba to muhammadul sharif ak isma to gon sheedna umar hadra agri murtan tishit habe ke kunari yen sababu malinga ida ko mo gonu hilli yogoniti jagonya ndari to ko commerce yogono hati ay agar cheikh mar futi xibaare mo gono ngana gere tishit na li cheikh mar hay andanya ga jihad be nyana danyati alla yay wala danyati dunatun ka humun du yenye aga kinyano kuna ada qasutu min cheikh mar mo nokunga qasutu mi gatimbe birbati wasagene ati cheikh mar dandan ki barun hay ndanya alla du ro nyana di anja hadun kanda nyi nanti nyamaru nyani alla yi meena nyamarun kinanga purana da bari sasan hay shagene cheikh mar ta dangani shiri ho hajunga anke nga khakum meno hajunga khay taxi ma gayati ay lantay taxuna parce que golu ñu ma xatishit nan xawa daga na gungolu da bari alla da nan daga sidine ndangani nungani aga daga na kuna cheikh mar sewo awure ada hidaya ngabin kinai na diga min de hondi sinu si harutumi aro si yugutumi ada far yugutumi aro far yugutumi
nangu mbutumi ado na nyerutumi jahen kundu sugo kundu sugo nyokome kundu adakun daba nukusu kosu anda tumukina ya harimana na tumukina yugumandi ada kamu kina ada khalis nga binkina hidaya nga binkina nyokome kina ila tunchi maga latono ay mesigi nanto kada gandi haini maga sankina ika sare mekuna Muhammadu Sheidna Umar ta dangani Allah ndadu mole nun ja hungari romiadi kadi kesu falle kenga dangi kuna Sheidna Umar reme kenga ni Sheikh Mahulay nu haba igatina Muhammadu Sharif akendo Sheikh Umar futu khare men nyange mukiye igatina da Ahmad Lamdu Julbe iga gemukiye kuna amal i khalin khalin wa mukasi hoga berudo mena Ahmad Lamdu Julbe da Muhammadu Sharif trina haba kabani mani mekine hidaya nga ita gani hosu kina yugumantumu ya harimantumu atinke minga da duble yugumantamudo hilo ya harimantamudo hilo minga da kenka menyanganda ino kwa ima kantoko Kenya ikuna Allah ga anyana shaha mahulai ka Allah kita bange yenga Allah da shaha na bange ni mania anali tarika kesa ga moko hananga anali sigi Allah dine keda tarika tul tijani ya nasa ga asli nyimei anabi ga dakiri shaha tijani ya mokabe homa kahai homa bagai kemu ko yime tigi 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 Allah da da ko do Sheikh na yalli ke bange ni ni yanka makhadi Sheikh Tidiane daga halle Allah da Sheikh na riñi me nyake nyay Allah Sheikh Mai Sheikh Matiyan kuyongutu tarikha ke gara kita mo ba makki yonna like mo sudi mara Sheikh Mat Tidiane kuyongutu khutba khundi Allah da ho khor kinay yon watina limna man day Qur'an kharanga anda kitin tay ke ra turu daga sakko aga khenkene honne annabiri banga da kuyundi kembira hatte mali ngara mo siri annabi da kitti senneke utuna saha haten kam no kube ga wata na Allah nya gada nan ta dal lemme Allah wari na nya nya sababu yidi Allah dine ke ga siki ma yuma qiyamanta khayna khadi Allah na ken sababu bagan na nya kittendi annabi da ken kona da kuyundi an to wundi ni atoko kenyai ma Allah da nya ka gari ada khutba ko kita akin kuno ada kuyu khore kita ni wa ko no shehna martaba hay khutba khundo annabi nyima ko nyana ha afu khutba khunga ama annabi nyima ko kita Allah yi meda ko yayi nanti annabi nyima ko holla kin kan takhat khay onya nyana annabi menga ken kuy khore kuna an takha ku ngam fu Sheikh Tidiane ade ala Sheikh Tidiane ku yenya wutu rek ku ku ni Sheikh Tidiane ya ma akin kala ku ku bana ya wutu Sheikh Malla khibare akin ka nyakem ko yayi ade sigi dinen da ada gollu be no dabari tariha ken hondi ado dine ken hondi shirama ko ken hondi akhor nyani agabe wadu ona resime ne arek akuyun daga ke mo koyay Allah da koyay kha nanti pura nan nyaga ndi soronda na jopa adama kiye ma duna gangiri oda nyamaru kinan Allah way Allah nyaga na silame shuda la khara ko tanga Allah da ken kuyu khor ki Sheikh Ahmad rahmahullah ya wa kharam wa Sheikh Tidiane kuna Abdrahim tanchige sina ar tampile sina nan kay kame sina sere arawe khanjon dingi ken suda mi Sheikh na ke adama ki madna gangiri nyamaru ngama anan kanjon di asu daga ni har ko tanga inshallah husu kana di islam nyamari ngama an kanjon da da kem ma khama khoru ado kun kuy khoru alla da kun kini Sheikh na yayi inshallah puruna da honi nari bambran kay wala kan karma Sheikh Mahullahi fana alai somba udama alai alena tijnyen kono puruka na dina injo puruka na tarikha in segi alla silila abola Sheikh Matiyan bolo chugomi akana ale bolo ochogola ankara mo Sheikh Nahamahullah Haidara abangela yorojuma abangela malila seju segu yorla eba fo dugu makamba sajo afato Muhammadul Sharif Haidara amo keto Sidna Omar Sidna Omar ye mali soro chugodi fo chugo flabala do ko commerce de anati ko min jago do fana ko abola tishit ay Sheikh Marku futi ko men malila be jahadi kelela anana ro ke nasoro jahadi ni ala kama kodo wala dunya natado ay karo were woro ke Sheikh Marku fe abe segi no ma yisara la ko menata ni ka ko ko rati ka roge ka sega sega nyasoro ila ko be ala kodo ibe jahadu munna nyamari ro nyasoro ala bolo ma ke dunya ko kama ala ko dro ne ka ko be mbe segi Sheikh Marku ya nyina be ko shirihi sirifu ce amma ko bila i karto an feya amma ko chama ne bila Sheikh Umar kan ti ka toya pasi tishit fana mako mo homo ko banaye ambe tabaraka alaka dine ikata to sanna bi ta Sheikh Umar tumbe hidaya chama nda ma biga nunu kelo kele abe tani fla tani fla musuman woro chama woro ko miso che woro ni so muso woro fali wo muso woro ani fali che woro ba o chugola saha o chugola mihi o chugola
ñoxon mais foka tabla sanu a be nunu be damani wari mugu cama be tila ka dana foka yoro janja cheikh umar be tila ki jo ka taxa toxoro jo fo na tununa la seydna umar kama an ka dembe o bena ñaxami ñoxono ni ala sonama o temenen ko fe cheikh ahmad la fana ni mahamadou sherif alani amadou lamdo julbe de bena tile no cheikh ahmad fotulu deñi o fana camance diyala kosobe fen camantum bi ce amadou lamdo julbe nana ñini ka an fatumbe hakke munu ndi fama hidaya lay kelen ka fa kale ba double ñin tumbe ce man woro musaman woro de di bigaw mbela amadou lamdo julbe hakke ci bigaw na ba dili ke an fa mahamadou sherif la be ce man tanif la de be musaman tanif la de e toro ciwod la ala nana ke cheikhna ale de cheikh matidiane nyeta ale de nana pour ka tarikhatul tijani yasegi aka lasilila comme ni ala kira de cheikh tidiane wa chogomi femma fraka femma bala ka dafali yere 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 bara chogola cheikh nana na o de kama ale de yoke fana ale o dali de mon ay tarikhay sur chogo antena wala pour solo fola ka koro ngay somba osoro khutbu ya dilama yoko cheikh nana kam martaba be khutbu ya ni kira ya de che ala ya la doniere ni kira ya bondatu matugo antum bi ke kiray nga nyamari dilen do may kase ka delike be la harajo do anfa adamat le fuka taka nyawuli ibe se ka delike be o nyamari dilen do cheikhna ma ka to kala na fana ka to dem senior na to me karanke na se gana na yakini bulu ka taman ko roki daka bi shino doni wakati atum fari manda la alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bangaye ka tega senema inda ko golola ka duwa ka yoron mbadi fana alaihi rai tega dayna ka fama nde ede bena ke alaka di alabena ede ke sababu ye kaka dine injo ka joli sababu bo e bolo fuka ta nya wala tebin ko alaka ra fayu ko ka to o shigo ina aka soro ka kunu alaka son ka bon aka ko ka bako yala wala nan ka ka son ka bon qutbu yaye abi qutbu ya ni kira ya ce ati ko man ka ka son ka bon cheikh tidiane ya cheikh tidiane de tinyata cheikh omar o makama nun de be cheikh tidiane na ale fana cheikh tidiane ko makama kelen nun de ta amma fushito ya beda halinta ka bankwa otuma shehna akason kabakodo akabon hakluma alai fionkai akabon hakluma alaka kambe gasegay kuma munun fola ansila ka doni munun tonaro ka fo harna ma befo anya kilinkile munun tonaro fo fo obisa ka famya sura Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.